muna it boo tiimoole farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ, ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd kum njàpp, waaye dañ caa sopp am njàpp moo tax te yow ndeko mën laa jàpp tiim mooy sa farata. Ko mën nga booy tiimal farata nga yéene ci ba noppee ci farata ji jàll tari alquran mbaa laal ab kaamil mbaa sax wër kaaba. Dafa mel ndaam ñu wax ne nag day fekk wër kaaba ga nekk wëruk naafila, waaye bu dee wëruk farata moom dañuy jàpp ne tiimal farata du mën a yóbbaale wëruk kaaba goo xam ne farata la. Mel ne kon boo tiimalee jullik farata mën ngaa jàll teg ca wëruk kaaba goo xam ne naafila la. Lu ci mën doon rek moom loolee nga yéene waale ca tiimu farata ba, muy jullik naafila, muy laal kaamil, muy jàngal quraan, muy wër kaaba, du sës ca farata ja ba noppee dal ko ciy sësale. Fekk bu dee lu am waxtu na fekk waxtoom jot, ni ki buñ doon boole timi sa gee nga xam ne gee waxtu wañ koy julli boobu jotagut. Kon tiim bi ngay tiim di ca julli gee doo mën a jàll julli ci safaa wetar, ndax boo gaawee julli gee ngir boole gi itam faaw nga bàyyi safaa wetar moom ba shafaq faddu, maanaam muxtaarum gee tàmbali nga door leen a mën a julli. Wa in tayam mamta ndem tiim nga li naflin ñeel naafila fal tu gis na nga daganal bixi ca tiim ba jami xamaa mboolim la nga xam ne dakar naa tuddoon nanu ko fi raja si ca raja soa illal faridata ndara julik farata fa innaha naka moom muni a tereef na irdaafuha ak tofalam li xeyrihaa ñeel ludul moom fii maa ca la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. Dane boo tiimalee naafila itam bu la neexee nga jàll tegaat ca geneen naafila, wala nga jàll teg ca tareel quraan mbaa nga tiimal naafila jàll teg ca laal kaamil, ni ki yor yor jot sa farata nekk tiim. Naka nga tiim julli yor yor daal di jàll laal kaamil, jàll sax jàng ci kaamil ba, mbaa bu fekkee da ngay tari naka nga tiim julli yor yor daal di jàll rek tari sa làmmiñ. Yooyu yëpp mënees na ko. Mën ngaa tiimal sax ak naafila bàyyi ko def geneen naafila gu bokkut ak googa door a def gi taxoon ngay tiim. Mu génn ci nag farata boo xasee tiimal naafila moom ba julli naafila ga doo mën a jàll rek daal di julli farata ca tiim boobee. Tiimal farata kay moo mën a yóbbaale naafila, waaye tiimal naafila moom mënta yóbbaale jullik farata. Mel na ci misaal bu fekkee sa farata mooy tiim, nga tiim nag doon dawal tisbaar doo mën a jàll ci tiim boobee nga tiim di dawal daal cee julli faratay tisbaar déedéet. Mën nga nag boo tiimee julli tisbaar jàll nag tiim boobee nga tiimaloon tisbaar moom nga jàll daal naafila ñeent raka ci gannaaw tisbaar. Kon nga takk foofu ne tiimul farata kat moo mën a yóbbaale naafilaak yeneen ni ki laal kaamila yooyu, waaye nag tiimal naafila mënta yóbbaale tiimu farata. Nga seetlu foofu ne ndegam farata moom nga tiimal faaw rek farata joojee moom ngay mën a julli ca tiim boobee. Doo mën a def jeneen farata ji bokk ci jooja door a def farata ji nga xam ne moo la taxoon di tiim. Mel ne bu tisbaar jotoon sa farata nekk tiim, ngay tiim yéenee julli tisbaar, bu nga tiimee ba noppi laata ngay kàbbar fàttaliku ne julli woon suba, xam ne kon suba daa war a jiitu nga teg tisbaar, da ngay wàcc boobu tiim daal tiimaat tiim bu yees julli ca suba door a tiimaat nag julli tisbaar. Wa man tayam mama ku tiim li fardil xatamati ñeel faratay marax, marax jooju gee lañ ci jublu julli gee jaasa kon dagan la xoo ñeel ko alwitraani chafaa wetar ba adaha ci gannaawam ifhama na nga dégg bi sharti añ yakkoona ci sartu bu nekkee daal yi muttasilan di aji jokku bi xayri ta xiiri ci lul yeexe kama xalaa na mu wéye woon xablu ca bu jëkk. Boo tiimalee julli gee tiim ba nga tiima julli gee ga mën ngaa jàll julli ca safaa wetar, du aajoo ngay tiimaat ngir safaa wetar, waaye nag dañuy sart ba nga noppee ci geega balaa yàgg rek nga daal ciy sësale safaak wetaroo
bu xasse yàgg ba mu yéex bopp rek moom faaw da ngay tiimaat, waaye doo mën a doyloo tiim nga tiimoon ca geega. Wa in tayammam ta ndeem tiim nga wa anta te yow junubun aji ame janaaba nga fa aw jaboo, kon waral nañu ni yëta ni yéene min haa ci janaaba ja xale ko ci yow. Wa in taraktaha ndeem bàyyi nga yéene ja la dat tayammum mi fa tiim ba fal too id, kon na nga baamu assalaata julli ga duuna waxa min julul njuumte. Daa wax ne boo dee tiim nag te fekk na nga amee ca ngaawi farata nga xam ne ngant rek moo tax ngay tiim, waaye da ngaa waroon a sangu moo xam ne nga amee janaaba moo xam day jigéen ju deretam jeex mu war a sangu farata. Kon bu dee tiim day bàyyiwaale xel janaaba ja wala ca ngaawil farata loolee nga xam ne jeexu deret jaa ko waral. Waaye bu tiimee rek tiimub kese mel ni ku amewul ca ngaawil farata tiim boobu du baax, faaw rek ni yéenewaale te bàyyiwaale xel janaaba joojee wala ca ngaawil farata la nga xam ne jeexu deret ja moo ko waral. Faslu ndi ab dog la fil xayd ci mbërëk, kuy wax mbërëk muy reegal wala baaxub jigéen. Wa muddatihi akub diiram wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Li ñuy wax mbërëk wala baax wala reegal day lu yàlla bind jigéen bu tolloo ci di ko gis, mu di ko gis ba muy weesu waxtoom ko war a gis. Bi dara jigéen ci sawukaayam rek noonu nga xam ne wérédi waralu ko am doom, waralu ko ndax bu ko am doom waralee day tudd dereti wasin. Su ko wérédi waralee ñu ne dereti jàngoro la. Waaye ni ko yàlla bind daal deret jigéen ci moom di génn ci moom ci waxtoom ca tolloo ba mu koy weesu. Deret jooju daa bari àtte ci lislaam, muy ci wàllug jaamu yàlla, muy ci wàllug lu mel ne iddawoo yooyu moo tax ñu koy jàngale ci téere yi. Day wax ci dog bi nag moom lu ci aju ci wàllug jaamu yàlla. Wa xuyadun niswaani way mbara gi jigéen ña fi taqsiimi ci séddale ga talaasul ñett lañu ina xotta ndeem dellu nga xalal maaloo mi ca lañu xam daa tub ci daa in boroomuk tàmbali maanaam koo xam tey la ko mas a gis ba adaxaa koog nekk na ci gannaawam moo taa datun aji baaxoo mooy koo xam ne def na ko defati ko. Wa xaamilun ak aji ëmb tarjoo coj dana yaakaar bii ci ëmb ba al ifaadata njariñ. Dane jigéen ñi gis baax boo ko seetloo ci àtteb jaamu yàlla rek moom mën nañ koo def ñetti xaaj. Jigéen ji nga xam ne bi yoon la njëkk a gis deret jooju ak koo xam ne gis na ko gisati ko ak koo xam ne daa toll ci ëmb nag ba noppi gis ko. Li ci ëpp sax ku ëmb moom du gis reegal, waaye nag mën naa am mu ëmb ba noppi gis ko. Ñett ñooñu daal li ñu bëgg wax kenn ku ne lu ci àtteem. Wa aksarul xayd gën jaa yàggi mbërëk li daatil ibtidaa ñeel boroomuk tàmbali hayun mooy fukal juróom minal ayyaami ci ay fan xindal muqtadaa fa kañ ñi roy. Koo xam ne bi yoon la njëkk a gis baax mën naa jekki-jekki ne soteet daal di jeex fa saasa, mën naam itam ab diir bu mat fan ba ñaari fan ba ñett diwéy, waaye daal lu mu yàgg-yàgg ak moom du ëpp fukki fan ak juróom. Su amee fukki fan juróom te jeexul rek na xam ne jàngoro la mu daal di sangu di jullee ko war a ka def yépp mel ne ku gisul baax. Amal lati daal jigéen ja nga xam ne iataadat baaxoo na bii ci mbërëk min xabli saa ci njëkk lii fatil ka mooy loolee ay li mu ci namm aadatuhaa baaxam ba ugan na nga jàpp daaka loolee. Fa in tamaadaa ndeem sax na biha ak moom addamu deret ja dañu bañ nag bu dee ci ñi gëstu naxwu nga ne fa in iddamu ndeem deret ja tamaadaa sax na. Te it li nu wax léegi ne fa in tamaadaa ndeem sax na di nangu nga jël tamaadaa jee mujj dool cee teg addamu ji ko jiitu. Te am lu ñuy tolloolee diggante in addamu beneen tamaadaa, waaye loolu nag ñiy gëstu naxwu lay gën a yitteel. Fal tasit na nga yokk salaasat ñett minal ayyaami ci ay fan laa taxid bul jeng maalam tujaawis li feeg jéggi wut til ka loolee xam sa taxa xëf ko juróom yow mën ci ay fan falaa zayda kon déet benn dolleen
yoo nga tabaru defi ko xalam xonaa ko foofee. Ki nga xam ne moom gis na baax dellu ko gisaat, ma gis na ko gisatiko te tooluwul ci ëmb, kooku day seet fan ña mu daa am deretam jeex ba xam tey jii bu ko amee deretam dana jeexam déet. Su amee fan yooyu mu daal jeex nam daan jeexe, loola kon leer na nàññi. Su amee nag fan yooyu di taxul deretam jeex nag, kon na ci yokk ñetti fan wóorloo ko ba xam. Bu ñetti fan ña jàllee nag di taxul deret ji jeex, na jàpp ne kon jàngoro la. Kooku nag ñaar la, ndax mën naa doon jigéen joo xam ne takk na ne mboolem yoon yim gis baax yépp ñeenti fan lay doon, kon kooku ñeenti fan rek lay jàpp ci bi yoon. Su ko amee te deretam jeex baax na, su ko amee deretam jeexul nag mu teg ñetti fan muy juróom ñaar. Su juróom-ñaari fan yi matee nag moom te teewul dara ji génn, mu jàpp ne jàngoro la, daal di sangu di julee ko woor ak a joteeg borom këram bu ko soobee. Bu dee na koo xam daa wóote am na yoon yoo xam ne ba mu gisee deret daa doonoon ñetti fan, am boo xam daa doonoon ñeent, am bu mu doonoon juróom, kon day jàpp lim bu gën a bari. Bu tolloo te gis baax day jàpp ne juróom yi gën a bari. Su amee juróom tam jeex loolu baax na, bu amee juróom te deret ji jeexul nag mu yokk ñetti fan mu juróom ñett. Gannaaw ñetti fan yooyu nag moom ba deret ji jeexutit na jàpp ne jàngoro la, daal di sangu te jullee ko woor ak a def yépp. Waaye dañuy jàpp nag ne lu yàgg-yàgg deret jooju mënta ëpp ci fan juróom. Koo xam ne moom gis na baax gisatiko waaye yoon yépp daa doonoon fukki fan juróom. Su amee fukki juróom ci taxul deret ji jeexit du ci yokk benn fan, day jekki-jekki sangu rek tàmbalee jullee ko woor. Koo xam ne itam aada woo am fukki fan ak ñeent door a jeexal bi yoon nag mu am ko di jeexut, da ci yokk benn fan rek mu yem ci fukki juróom. Koo xam ne itam dafa baaxoo am fukki fan ak ñett deretam jeex tey nag mu am ko di jeexut, day yokk rek ñaar waaye du mën a yokk ñett, ñaar rek lay yokk. Kon jàppal ne kooku nga xam ne gis na ko gisatiko lu yàgg-yàgg gën jaa bari deretam mënta weesu moom fukki fan ak juróom. Te neenan la bu fekkee dafa am lum aada woo loo xam ne àggul ci fukki juróom, bu ko amee te jeexut da ci yokk rek ñetti fan. Lu may nga xam ne bu ci yokkee ñett mu bëgg a weesu fukki juróom, kon da ci yokk lam ca mën a yokk rek kam yem ci fukki juróom ni ñu ko leerale léegi. Ak taruhoo gën jaa bareem muy gën jaa yàggam li xaamili ñel aji ëmb baax da abin ci gannaaw ñett min assurin ci ay weer fahiya mooy fukk juróom yow man ci ay fan uxsub na nga lim wa naxwuha ak lu mel ni fukk juróom wa baax da win gannaaw juróom benn min assurin ci ay weer xadduhoo limam ba duri xameef na ko kaafan muy ñaar fukk minal ayyaami ci ay fan. Li ci ëpp ku ëmb du gis deret jooju waaye nag man naam yàlla dogal mu di ko gis. Dañuy seet nag ba xam da koo gis njëkk muy am ñetti weer wala gannaaw bu mu amee ñetti weer jëm juróom-benn wala gannaaw bu mu amee juróom-benn ba ba muy am doom, foofu lay wuutee. Su amee ñetti weer ba noppi door koo gis la fadale ba juróom-benn weer moom saa yu ko fi gisee rek gën gaa yàgg deret ji du weesu fukki fan ak juróom ba ci ñaar fukk. Su demee ba ci ñaar fukk te jeexul rek na xam ne jàngoro la, mu daal di sangu te jullee ko woor. Fa mu amee juróom benn weer itam ba ba muy am doom bu fi gisee deret jooju lu mu yàgg-yàgg du weesu ñaar fukki fan jëm weeru mat sëkk muy fanweeri fan. Su fekkee ne am na weeru mat sëkk te deret ji jeexut na xam ne kon jàngoro la, muy daal sangu te jullee koy woor. Mu des nag bi mu tàmbalee ëmb te amagut ñetti weer daal di koy gis kooku daal foofu nee nañu am na yaari waxwaaye ba ci gën a wóor mooy day jàpp rek aadaam maanaam su mësaa gis baax nam daan toll rek ca ba mu ëmbagutoon na jàpp noonu rek ba tey. Su amee loola te jeexut mu yokk ci ñetti fan ndegam
fuñu wara yokke ñetti fan la da am na ñu wax ne dañ koy yamale bam amé yett wër digënté mak juroom ben wër ñu waxoon ne fa ji sédé rek fukki fan juroom lay doon jëm ñaar fukk waye wax ji gëna woor da moy day japp rek nam aadawo ji sédé rek bamu am bëggutoon murha digal ko bital fiixin ci ak tappe likay tukkam mi la ngeemu matal aadataha baxam ba izam qitaahun dem ak dog hasala amna bu fekkee ni moom ni ko deret ji dikkale dafa maasiwut te def li ñu wax jéenal tey mu gis deret bu ëllëgee du ko gis ëllëg mu gis ko ëllëgaat du ko gis kon day wàññi fan yi nga xam ne ci la koy gis te bañ a wàññiwaale fan yi nga xam du ko gis su ko defee nag mu wàññi fan yooyu bu tolloog dañ ko waxoon ne ko sa deret noonu la war a toll rek bu tolloo noonu mu jàpp ne kon deretam war naa jeex bu dee fu war a yokk ñetti fan mu yokk ko fa bu dee foo xam warta yokk ba tey du yokk dara fan yi nga xam ne nag moom du si gis deret dañ koy jàppee ku laab dañ koy jàppee koo xam ne tolluwul ci baax nga xam daa war a sangu ci bis boobu di jullee ko woor ak jotee ko muy séyal bu ko soobee ñu seetlu foofu nag ne buñ ko nee yokkal ñetti fan bu yokkee ñetti fan day jàpp ne loola mooy aadaam niki bu fekkee dadan am ñetti fan jeexal tey jeexut ñu ne ko yokk ci ñett mu yokk ñett mu juróom benn léegi nag na jàpp ne aadaam juróom benn fan la nekkatul ñett walam te gis daganut salaatu xaaidin jullik aji mbërëk wala tawaafuha du caageen ak wër kaabaam wa massu mushafin ak laalub kaamil xalaabab kawe na wala laxaa di ko ñeel ay bam da tey siyaamun koor mutlaxan gumman di doon ay li mu ci namm fardan kooruk farata aw tatawaan wala kooruk coobarewu ñu koy wax kooru ngàtt nga fa xaqiqan na nga dëggal wala laxaa di ko ñeel ay don ba tey duxulul masjidi tàbbi jàkka maanaam dugg jàkka wala bi baytiha ak donte ci néegam la wala donte ci këram la xalal mu'tamad ci lañu sukkandikoo laakin waaye qadaa'u sawmi fay koor ga baxda tuhri ci gannaaw laab ga xaleyha war na ko duuna salaatiha ci ludul julleem ga fadri na nga xam mais nag jigéen bu gisee baax boobu du saña song rek julli araam na ci moom muy song di julli wala muy wër kaaba moo tax jigéen ñu toll ci aj wala muy xumra bu gisee deret du mën a wër kaaba faaw rek mu bàyyi ba deret ji jeex ba mu sangu mu door a mën a wër kaaba ba tey jigéen ju gis deret jooju du saña woor genn koor du koorug farata ni ki ramadaan du koorug ngàtt nga muy koor gu mu coobarewu du sañ a laal alquran moo xam alwaja moo xam kaamil ba lu may nag nga xam ne da koy jàng mbaa mu koy jàngale jigéen ji toll ci gis baax te fekk muy jàng alquran ngir mokkal mbaa mu di ko jàngale moo mën nay laal lu mu yittiwoo ca njàng ma mbaa njàngale ma bu deret jaxasee jeex nag laata muy sangu moom du sañ a laalati alquran ja lu may dafa sangu ba noppi ba tey jigéen bu gisee baax du saña dugg jàkka dañoo jëllee toog fa waaye romb rek jàll aw ci buntu bee jàll ci bële du ko sañ doonte jàkka ja dafa nekk ci biir néegam wala ci biir këram itam du ca saña dugg su ko defee nag julli yi moom du ca fay genn waaye koor ga nekkam kooru farata la woon da ko war a fay nekki jigéen bu tolloo ci ramadan ba noppi gis baax ba mu tee koo woor gannaaw bu ramadan jeexee ba mu laab day fay koor ga wa jaw wasoo daganal nañu qiraat alqouran jàng alquran li xaaidin ñeel aji mbërëk maxaafatan nisyaani ngir ragal fàtte jigéen nag bu tolloo ci gis deret jooju fekk am lu mokkaloon ci alquran daañu ko may mu di ko tari ndax bala mu koo fëtt fëtt mooy fàtte maanaam mokkal gu dañ
waye nak suñu te laal téré bu mba alu waja lumay niñ ko waxawon légui fekk muy jang mba muy jangalé wala muy jiss tegal li saw jiha ñeel ci kërëm ja an yata amu laal fargan ab saw kay la ha ñeel ko xamdan ci ak tay aw qabaan wala ci njumte sawa ñiwe yemo wala lahu deddi ko ñeel dal mala nga xamne bayna suratin nek ndigante jumba la ha ñeel jigen ja waruku batin ak bati wom hatta tutima babu muy matal ghuslaha ca ngayam la jigen nak bu tollu ci gis dara joju ke muy seel ta wara ormal la tambale ci mbokh ba ci bati wom ba bañ ko laal deug la sax la aram deug deug moy jotey mom ci sawu kay way dañuy bañ bu laale digante bobu dool yobbu ko ci lu aram la mo yobbu ko jotey mom ci sawu kay kon ku soxnam tollu ci gis dara joju ba muy jeex ba muy sangu na ormal la tambale ci jumbax ba ci wati mom nga xamne bu teud ak mom itam soxna sey jël lu tal yewé ko li tambale jumbax ba ci beti wom ko defé nak fa dess ci yaram mo man nañ ca joté ta baña lalante ci digënté bobu faslu li ab dog la fi nifasi ci dereti wasin wama ak la nga xamne yata'allaqu dana aju bihi ci mom dereti wasin moy dere jo xamne am dom moko waral momit tam atté né atté mbeureug mé muy régal watax mu diko tuddu nifasun wasin qad bada mum feena kal haydi mi ngi melni mbeureug fil man ay ci téré ga ak sawfo gan ja yagam xoddida limeef nako sittina muy juroom ben fuk yow man ci ay fan tumaru def nako digal bil khusli ci cangay la ma salati and ak julli ga in bandem feena in qita'un ak dok qabla ha ci ñeek juroom ben fuk fan yi kama zukina niki minef ko suma iza ha wadaha top ndem dessina ci mom adamu deralja wakanata nek baynahuma sen digante yajibu fuk ak juroom ak sur mbalu kop bana lol feñna fatani kon aji ñaaral jemin huma ci ñom ñaar yakoon dana nek haydan dimbeurek mu tan fan mu di muñ sos indal faqih fa aji deg je fiq aydan batay wa in yakun dem dafa nek baynahuma sen digante duna yajibin lu yes fuk juroom yow man ci ay fan fa damu ho kon ak tapem manam ak bolem dil awali jëm ci aji jekk ja yajibu dana war tuma idha nazarta top ndem set nga fil qiyas ci qiyas wajatta ho nga fekk ko mutammiman nifasi muy aji matli wasin wa fo xane dereti wasin mok dereti mbeurat ño bok luñuy ayé niki julé worat workabak lal qur'anat yépp rek ñoko bokulé man na gaaw lol nak mu am dom dara jëna sotet dal di jeex fa saasa way man na yag ak mom nak ba ci juroom ben fukki fan mat yaari ber sekk doora jeex bu amé nak juroom ben fukki fan ci taxul mu jeex na japp ne jangoro la dal di sangu di julé ko wor bu ko sobe itam joté kamuy seel say dara di jeexé rek nak na sangu japp ne labna su dara ji del ci waté té nga xamné mbirum jënd lay def nga waxon ci mbeureut muy jëndul tay mudik tay baña dik kon bi ci nga xamné dara ji du ci ñew tay jappé bopam ku lab sangu di julé kay wor fani nga xamné lay gis dara ji nak mom mu japp ne da amé dara ci wasin du ci saña julli mba wor mba dara ci yoyu bu dara ja tegalo digeen ba yagg jekki jekki melni lu jeex naka mu sangu nak ba tegaat cey fan dara ja delu ci kon dañuy seet fa nga xamne fa la jeexé won ak fa la delu ci ba xam digeenté bobu ñaata fan la su fekke digeenté bu matut fukki fan juroom ñu japp ne dara ci wasin jojé mo jeexuton li ci la bokk fekke seen digeenté nak moy fa ñu jekki ji jeexé won ak fi mu delu sey matna fukki fan juroom ba mo opp ko ngay japp ne kon dereti wasin wa fofu la yamone li mu gis legi dereti bax la manam regal la mbeureug la jote wut ak dereti wasin ja
dara dara non rek moy tak tak bi sayu tokke re to sinum dal bañ ne jeexna ñu tegaat sey fan mu delu ci waat bu fekke digënte ba mat na fukki fan juroom te loolu moy gën jaay neewi laap xamne kon fam jeexé won ak fam dossé mat na fukki fan juroom ba mo upp ko ñu japp ne kon dara ji mu ci saar mom regal la manam bax la bokku te dara ci wasin ja su fekke digënte bi nak matul fukki fan juroom ñu japp ne dara ci wasin ja mo jeexutoon ji feñ da koy matulé faslu li ab dog la fi ma'rifati al-awqat ci xam waxtu julliya al-waqtu waqtu wa yanqasimu dana sedaliko lil mukhtar jam ci mukhtar walid daruri ak jam ci daruri ladal ahbari fa furiya te bëgg wax nak waxtu julli juroom ndax sun borom bi faratalé julli itam ci li gën dako sakal waxtu bu dé ci yoonu malik nak julli gu nek waxtu am dañ koy def ñaari xaj amna waxtu ñëkk wi tudd muxtar nga xamni su fekke amul ben ngant war na ci ay julli bu ci julli wut na yanu bakkar bu reere xaj ñaaral bu mo tudd ak daruriyu bayiko ci ak daruratu bi fi di lor nga xamni ko amé ngant mutax nak mu yéxé ba ci xaj ñaaral bu mu julli ci mom do amé bakkar wax nak kenn ku ne muxtaru dhuhrin muxtarum tisbar min zawali shamshi ngi tambale reccu jant li akhiril qamati ba ci mujub taxaway ba duna labsin ci ludul lant wal hasru takusan muxtar muxtar la hañel ko min ha ma nga tambale ca xama ga ila waqti sfirari ardi ba ci waxtu geluk sursa lal yuhidu ca gen soxuk jant ba kenqilan na nga xellu amma daruriyu dal daruriyu li hazayni ñali la yaar ma an boole seen fali ghurubil yuhi jëm na ci soxuk jant ba indaman fa ka nga xam ne wa wattuna dafa jëkkee tisbar mu ne tisbar day muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci gannaaw bu jant di fenkee rekk jëm june day am takk ndeer boo xam ne day féete sowu te takk ndeer boobu lu jant bi gën di yëkkatiku mu gën di wàññiku bu jant bi yëkkatikoo yëkkatikoo ba àgg nag ci fa nga xamee ne fa la mën a yem ci yëkkatiku takk ndeer bi itam foofu lay mën a yem ci wàññiku kam doon mu wàññiku bu jant ba bàyyikoo foofu fee nag ñu jàpp ne rëcc na boo xoolee takk ndeer ba li muy jeex tàkk bariwut la ci ëpp day des la muy des mën naa gudd mën naa gàtt dañuy bàyyi nag ba mu def askepaar ker ga jëlër ju su fekkee ne jeexoon na tàkk itam moom ker ga ñu bàyyi ba geneen ker sosuwaat ba def askepaar ñu door a jàpp ne foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee foofu nga ne nag fa la muxtaar ma tàmbalee dana dem a dem ba jenn jëm bu jine foo nattee takk ndeeram mu guddene moom te konte waale woo ca na takk ndeer ba toll woon ba tisbaar di jot manees naa takk nag ne nit ku ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloog ak taxawaayam ba tey bu nattee juróom-ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam kon manees na ne na ker ga toll woon ba ñu wax naa tisbaar jot na soo wàccee loola xool nag la ca yokku mu mat sa ñeenti xasab mbaa mu mat sa juróom-ñaari ndëggu dalal di xam ne kon muxtaarum tisbaar foofee la yam foofee muxtaarum tisbaar yam nag fa la muxtaarum takkusaan moom di tàmbalee bum dana wéy di wéy ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na ker yi jàppaloo boo xoolee naaju mu xaw a xong nga xam ne na naaj wa weexee woon ci bëccëg bi dañ na su boobaa foofu la muxtaarum takkusaan di yam kon seetlu nga ne fa muxtaarum tisbaar yam
fala muhtarum takusan tambule ken ko nak bo beugé xam daror yow da ngay wax rek fama yamale won muhtaruma la fa dalé ba jant bi so moy daror yow nga xam kon bu dé tisbara da ngay wax né ba tak ndeer guddé né borom tak ndeer ba té konté walé wo ci na kërga tollu won ba tisbara jot fofu nga waxone fala muhtarum tisbariyam la dalé fofu nak ba jant bi bëgg so nga xamné genn julé ci xaj lu lepp mi ngi bok ci daror yu tisbar su ko defé tak santam nga waxone bu tak sani suufu joté ba kër yi jappalo naaju yéxatut fofu la muhtaram tak sanyam